Aïcha mi ngi noonu xam naa ne nag mën ngeen ma waaye man itam maa ngi ndaw de kenn xamul lii lan la Aïcha mi ngi noonu salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Diama TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu képp koo xamante ne rek nee naa saa bu heure bi jotee yaa ngi toog scotché wu jàkkaarloo ak ñun dañuy seetaan ci chaîne bi nga xamante ne moom moo xew si àdduna chaîne bi nga xamante ne moom la ñëpp bëgg muy télévision Diama TV dëgg du neex nag ñu ngi ziar kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax képp koo xamante ne rek yor nga ndombu tànk fii suñu réew ziar nañ la bu baax a baax jël sa wàccuwaay di ñaanal yàlla bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine yi ñi fi des yàlla woyofal yan bi torop daal dëgëral seen i cër yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne aussi dañ fay jóge si ñoom ñu ñaanal leen bu baax a baax ñoom itam yàlla na yàlla yokk seen leer tàgg seen barke ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee naa ragal fetti dafay xañe wërsëg te ku ne xam ne damaa bëgg Serigne Babacar Sy Malick ba tax na dañuy ñaan yàlla bu baax a baax yàlla yokk leen tax ñu si barkeem si barke Seydina Muhammad si barkeem moom Serigne Babacar Sy nee naa fi koo xamante ne rek yaa ngi toog si jal muy murit di Tijaan di Laayeen di xaadir di ñaseen di canaba képp koo xamante ne rek yaa ngi si jal nga nekk kilifa gu mag ziar nañ la bu baax a baax ci la sa wàcc waaye toog sukk suñuy ñaari oom ak samay ñaari loxo tàllal samay loxo rek ngir ngeen ñaana ma ndax dëgg du neex ki nga xamante ne aussi moom mooy sëñ Abdou Karim Mbàkke mu baax mi moom tam ñu ngi koy ziar baax a baax Baye Karim ñu ngi koy ziar borom daaru aussi ñu ngi koy ziar baax a baax ndax ñaar ñoo dama leen a bëgg yàlla xam ne dama leen a bëgg te yàlla tax te xam naa ne incha allah du yàgg dara dinañ ma yóbbu si sëñ Bass Abdou Khadir dinañ ma yóbbu aussi si nga xamante ne moom mooy borom daaru mu ngi noonu dañ leen jaajëfal ñoom ñëpp di leen ziar bu baax a baax di leen ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér yàlla mën na ko yàlla na ko def su ma fa jigéen rek dugg si kilifa diine ñoom itam nee naa kilifa aada ñoom itam nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi fii si dëkk bi di nekk fi jaraaf mbaa nga nekk fi imam mbaa nga nekk fi saltige mbaa ndey ji réew ziar nañ la bu baax a baax jëla sa wàccuwaay ak fépp foo mënti nekk si àdduna bi ndax dëkk bu nekk day am jaraaf am ndey ji réew am saltige ñëpp la ñu ziar bàyyi ñu kenn jël leen seen wàccuwaay bu baax a baax nuyu waa tànk wakaam ngor yoof nuyu lañ leen bu baax a baax ñoom itam bàyyi ñu kenn macha allah su ma fa jógee rek daal di nuyu nag nga xamante ne moom mooy borom dëkk bi di son excellence monsieur Macky Sall ñu ngi koy nuyu baax a baax nuyu suñu yaay Adja Mariam Faye Sall mu baax mi nee naa rek des fois il faut que yooyu di si bokk sinon rek du baax ndax ñun ñu war a tëddee ñaaxaandaay wala ñu féete fenn ba tax na dañuy nuyu ñëpp rek macha allah su ma fa jógee nag daal di dugg si nga xamante ne moom mooy suñu monsieur le maire raxaale si monsieur le maire yëpp képp koo xamante ne monsieur le maire nga rek si dëkk ba nga nekk ziar ne la joxal sa wàcc waa ji la ñaanal yaa defal la jàmm ziar bu baax a baax monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ndax nee naa kenn du moom wax dëgg yàlla tabaarkàlla macha allah dafa jàppale waa Wakaam torop xale yi bëgg nañ ko mag ñi bëgg nañ ko ba tax na dañ koy ñaan baax a baax liggéeyam bi mu sumb yàlla na ko suñu borom eggali ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar aussi tonton Dëwër Ndooy mu baax mi sama papa joogi ziar bu baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy jaraaf ji Cap Vert jaraaf bi su Ndooy ñu ngi koy ziar baax a baax mu nuyu ndëkk waa Wakaam yëpp nuyu naa ñëpp bàyyi ma kenn Mia Diouf maa ngi lay ziar te yow laa njëkk gis si buntu bi ziar naa la baax a baax nee naa la saa bu heure bi jotee rek ñi nga xamante ne dañoo feebar tëdd si lal hôpital yi dañuy jàpp télévision Diama TV di xaar émission bu baax bi di émission Mayna Show da ngeen di jaajëfal ñoom ñëpp di leen ñaanal yàlla fëgg seen bopp ba ngeen daal di delluwaat seen kanamu njaboot si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar bu baax a baax ñi nga xamante ne aussi ñoom dañoo feebar mais mënuñu toog parce que ku ne xam ne jamono dafa metti kenn mënatul toog ba tax na rek dañuy ñaan képp koo xamante ne feebar nga di génn yàlla na suñu borom defal jàmm ba ngay dugg ba nga tax ne li nga tax a génn suñu borom may la ko nga ànd ak moom daal di ñëw yàlla mën na ko te da koy def incha allah ma ziyaar bu baax a baax aussi ñi nga xamante ne ñoom la caabi feete ginnaaw muy góor di jigéen nee naa képp koo xamante ne yaa ngi foofu rek ñu lay ziyaar bu baax a baax di la masaw bu baax a baax di la ñaanal yàlla defal la foofu jàmm bu baax ba boo fa génnee yàlla boo fa delluwaat te képp ku fa demagul yàlla na la ump yàlla nañ jékki-jékki rek prison yëpp ñu génnee ñëpp ni leen ayca na ku ne ñibbi sa kër yàlla mën na ko te si foofu la ñuy mujjee parce que prison yëpp fees dañuy ñaan yàlla rek yàlla nañ jékki-jékki benn jour wala 2000 décembre bi ñuy dugg nii ñu ubbi ñëpp ne na ñëpp ñibbi seeni kër ay loolu ndaw neex yàlla na ko suñu borom def yàlla na yàlla ëbbali xelu Macky Sall ba loolu am ay co mi ngi noonu dañuy daal di ziyaara bu baax a baax aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu nee naa ñoom ñu ngi si këru dëgg gi ñun fi ñu nekk àdduna kese la mais fëlee këru dëgg gi dañ leen ñaanal ñoom ñëpp ñoom tamit yàlla na suuf oyof seen kaw yàlla xar leen àjjana ñu dëkk ñu doon def si àdduna bi yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay bi nga xamante ne moom mooy tonton Moussa alias Kachugo borom OTV dañ koy ziyaare bu baax a baax ñaanal papam jooju ñaanal rak magam jooju tamay mën a caam di jarbaatam bi di Abdoulaye Sono ñu ngi koy ñaanal man ñaanal man tamit sama ndijaay tonton Pape Diop ñu gën ko xam si docteur Momar Diop moom tamit dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax ak ki nga xamante ne moom mooy maam ji bi di doomam macha allah dañ leen ñaanal ñoom ñëpp képp koo xamante ne tey yaa ngi si naxar
ñu ngi lay massaw bu baax a baax di ñaan yàlla ki nga xamante ne moom nga ñàkk suñu borom may la xolu muñ jéggal ko te yërëm ko moom itam yàlla mën na ko te da koy def ay ca mu ngi noonu nee naa su ma fa génnee damay daal di ziar baax a baax ñi nga xamante ne ñoom suñu bokk extérieur yi ñoom ñëpp ziar nañ leen ndax ñoom kenn du ñoom si ñun saa bu émission bi commencé dañuy daal di toog taaxirlu jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan rawatina aussi ñooy suñu mbokk internet yi ñoom ñëpp tamit bàyyi nañ leen xel bu baax a baax nuyu nañ leen ñoom ñëpp di leen jox seen wàccuwaay nuyu bu baax a baax sama yaay Diop Gana Tabara nuyu naa ko jox ko wàccuwaay moom itam ndax nee naa lépp lu doom am rek ndeyam a tax ba tax na ku am sa ndey na nga ko jàpp fonk ko te defal ko loo mën ak loo mënul yob soobee yàlla di nga gis léegi yoon il faut ñu demee noonu parce que xale yaay la am bu ñu nee ba si biir incha allah xam naa dinañ si gën a xuus divertissement la man ngeen di am may naa show ma ñëw béggal leen en même temps ñu waxtaanee ko parce que lu nekk moo fi am ay ca mu ngi noonu ba doodu jàllee ne damay daal di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk suñuy sponsor suñuy partenaire ànd ak ñoom si li nga xamante ne moom mooy émission bu baax bi si heure bu baax bi ay ca mu ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire mu ngi nii moom itam macha allah mu indi fi ay bagage am yu baax di ko fi maye nee naa képp ku si bëgg nag da ngay daal di woote numéro téléphone mbaa nga seen bas écran 78 la 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi bu ko defee nag ñu daal di jàllaa si keneen ku bees nee naa kii beesul sax mais temps yi daa ñax ñoo ma nekk temps yi nag maa fuxati teg ma seen boutique xam nga loolu tam c'est pas normal ay ca mi ngi noonu li nga xamante ne ñoom ñooy waa Daaru Salaam textile nee naa la ñu ngi marché Colobane lépp loo xam ne lu rafet la rek ba si li ma sol lii ma sol nii foofu la jógee mais li ma leen waxoon rek laa leen di waxaat nee naa leen Mbaye Style moo fi jaar ki nga xamante ne si su door bi moo ko yor di ko daggate di ko corote kii moom kenn du moom xam nga boo ko gisee mu toog da ngay yaakaar ne kii xamul dara ndax nu mu nekk xale mais bu téye si tusi ba bàyyi ko da ngay daal di kontaan ay ca Mbaye ziar naa la bu baax a baax ndax nee naa yow aw ma sa fay wax dëgg yaa ndax tey su ma dëggee fi nga xamante ne moom mooy Daaru Salaam textile yow yaa tax wax dëgg yàlla maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ziar di la gos sa wàcc waaye tey nag Mbaye a génn si combinaison xam nga yi danga koy sol nekk à l'aise dooy dara la xat mi ngi nii macha allah Mbaye def yu baax yi xam nga moom dafa tawaarkàlla macha allah ba tax na dañuy jaajëfal bu baax a baax waa Daaru Salaam textile ñoom itam kenn du ñoom ma fekk fa maam góor mu baax mi nee naa ubbil na ma léppam wax dëgg yàlla ndaxte boutique boobu man su ma fay dem dama fay dem ak mbégte parce que niñ ma téyee mu ñoo tax nañ ma téyewee tax ma fay dem ak mbégte dama dem fekk fa tonton maam góor mu ànd seeg ay rakkam di Ousseynou ak Assane ñoom ñëpp ma leen di jaajëfal bu baax a baax nuyu aussi tonton Baye Fall maa ngi koy ziar ak ñoom Mbaye ñoom ñëpp ziar naa leen bu baax a baax nee naa képp koo xamante ne yaa ngi si boutique ba même boo duggee génn sax ziar naa la te xam ne boutique boobu léegi boutique may naa show la Aïcha mu ngi noonu dama leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom ñëpp waa Daaru Salaam textile nee naa gis ngeen li nga fi gis nii ñoom ñoo ko fi mayee pour téléspectateurs di seetaan ñi di woote daal di siy am te génn naa bu góor gis ngeen bu góor bu ma génn am na ko fay gañe woon mais su ma ko déggul tey dama ko jox man nii laa mel man dama lay dégg jox la su ma la dégg may ko kedee ba nga woote waat gis nga bu góor bi nu mu rafetee bleu bii xam naa yàlla boo ko sol bi boo ko solee da ngay toj dëkk bi yow mi seetaan wootee 78 116 82 38 lii tamit yu jigéen ñoom tam boo wootee rek incha allah di nga si daal di am nee naa ñoom temps yi dañoo jël émission bi di ko corote di ko daggate di ko def lu leen neex lañ siy def ay ca mi ngi noonu dama leen di jaajëfal bu baax a baax waa Daaru Salaam textile ma ziyaar waa Colobane yëpp mais nee naa leen tamit dëgg du neex nee naa leen képp koo xamante ne yaa ngi jaay tissu képp koo xamante ne yaa ngi jaay tissu actuellement nekk Colobane tëgal sa boutique nga dem tëddi tëg leen seen boutique ngeen dem tëddi ci li ma leen wax xam naa ko bu baax instant bi Daaru Salaam textile moo fa teg tànk te luñ jaay si tissu baaxul ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo tissu yu baax yi lépp lu raar ñoo ko yore ñoo yore yëpp xam nga ñoom tawarkalla dëgg du neex maam góor maa ngi ko ziar baax a baax nee naa dëgg du neex xam nga moom macha allah nee naa boutique ba boo fa demee dañ lay teral waxtaanal la fa wax yow ka fax yow ree ba yow boo ñëwee sax doo bëgg génn naan da ngay dem feneen mu ngi noonu ñoom dañ leen jaajëfal amuñu seen fay Aïcha mu ngi noonu nee naa seen émission may naa show la tey nag ñëw naa si heure bu baax bi ndax ku ne xam ne démb gisoo ma mais xam ngeen rek toujours li ma leen di wax li may téye la rek waaye sama bàyyi rek incha allah mu ngi noonu xam nga instant bi dëkk bi il faut ngay génn liggéey tey dafa laaj ngay génn di dem par là par lële par fële mu ngoo karamba ñu ngi koy ziar borom 6000 jinne yi ñu ngi koy ziar baax a baax borom mbuur Aïcha mi ngi noonu damay jaar régi léegi rek bu baaxee ñu daal di may jox ki nga xamante ne moom mooy Kéba Seck nee naa la jeune talent
dafa xew si réew mi bëgguma ko bañ a teg parce que dañuy may woo léegi di ma ko ñaan te loolu laay bañ kon dama koy ubbee nee naa saa ma commencé émission moom laay ubbee ba keneen ñëwaat ñu daal di koy tegee dina jëlaat kase des ay que 78 la 116 82 38 le temps que ma dem daal di jële ji ki nga xamante ne moom mooy Kéba Seck ñu daal di ñëwaat léegi si plateau may naa ko ñëpp bàyyi ma kenn ay que ñuy dem te ñëw noonu kooku nekk jeune talent ñu gën ko xamee ci Kéba Seck moom tam dañ koy nuyu baax a baax di ko ziar di ko jox waa ci waayaat waaye kenn du Daaru Salaam Textile barki yéen bi nuyu naa baax a baax waa Parcelles Assainies 1 ba 26 damay des nag fi nga xamante ne moom mooy 12 unité 12 ki fa nekk moom mooy Assane Fall borom Global Textile moom tamit man waa Textile daal dañ maa bëgg daal xaw ma lii lan la mais waa Textile dimbali ma bër bi mi ngi noonu dama koy ziar baax a baax moom Assane ak képp koo xamante ne yaa ngi boutique Global Textile Parcelles Assainies unité 12 ziar naa baax a baax jëla sa wàcc waaye nee na Assane Fall wax dëgg yàlla borom baax la ndax man ku ne xam na ma moom macha allah ndax nee naa lépp rek sotti si la ak def si macha allah des fois da ngay xaw a noppalu keneen jël noonu la fa demee waaye waa Daaru Salaam Textile ñu ma gis ñii gëma dinañ noppalu non li di dëgg waaye maam ko du ko seetaan sax ay ca mi ngi noonu leen ziar baax a baax nee naa képp koo xamante ne bëgg nga tusi bi ma sol ni yaa ngi koy seen te am na yeneen ak yeneen yu fa nekk yu rafet macha allah yu tubaabe yu raar yu daame yu naka sax présentation yu présentabilisation laa wax ni barki unité bi nga dem fa fekk fa Assane ki nga xamante ne moom mooy waa Daaru Salaam Textile fekk fa Maam Ngóor fekk fa aussi Ousseynou ak Assane wax dëgg yàlla Assane tamit kenn du moom Ousseynou tamit man daal foofu daal mënumaa wax kii bàyyi kase des ñoom ñëpp daal bu la gisee danga naan kii gën morom mi waaye à la fin rek ñoom ñëpp a gën a noo ñëpp a gën mi ngi noonu nee naa képp koo xamante ne bëgg nga si mu baax yi may sol mën nga woote si numéro bi ma leen bëgg jox woote leen si numéro bi parce que nag ku def dara faaw nga am dara ku def dara faaw nga am dara te ku lekk akara il faut mu ñeme kaani noonu lañ koy waxee damay daal di wax képp koo xamante ne yaa ngi may seetaan soit nga nekk Géejawaay Tata Sawza Pikine Géejawaay waa Grand Dakar waa Grand Yoff waa Gueule Tapée Médina Fass Colobane Dakar Plateau Ngor Yoff képp koo xamante ne yaa ngi may seetaan yow mi nekk extérieur sax boo bëggee da ngay jënd foofu ñu boy la mbay mu ñawal la ko ñu cag-cagal la ko ba foofu te ay ñaw yi amul fenn la mbay di ñaw tissu yi amul fenn moo am Daaru Salaam Textile nee naa képp ku bëgg si li ma sol nii tissu bii ak yeneen ak yii sax boo si bëggee comme genre yi ma yor ni di ko maye boo si bëggee da ngay woote si numéro téléphone boobu ma lay bëgg jox di 77 353 25 19 77 353 25 19 maa ngi woote 77 367 72 72 77 367 72 72 mbaa nga jëlaat beneen numéro bi 77 353 25 19 woote leen foofu ngeen commandé tissu ñu indi leen ko ba fa ngeen nekk waa Yoof sajji leen waa Ngor sajji leen waa Wakaam sajji leen jëmi Colobane marché Gambie rue 39 angle 44 foofu la boo fa demee booy laaj tissu bu baax foofu ngay taxaw tissu bu baax dañu jàpp sa loxo dugal la ba boutique ba nga daal di foofu daal di wàcc ay ca ñu ngi noonu ziar naa ñoom ñëpp nag bàyyi ma kenn nee naa léegi man Colobane laa bokk man Daaru Salaam Textile laa bokk léegi ndax su ma xëyee rek fa laay dem macha allah ñu ubbi ma seen lépp wax dëgg yàlla comme ni ma ko waxee xam nga su ma fa demoon benn yoon ñu xaw a andi kanam ma dem fa ñaar yooyu ñu indiwaat beneen kanam barki yonent bi suba duñ ma gisaat mais liñ ma wan moo tax chaque jour su ma xëyee damay am envie dem si boutique bi ndax nañ ma jàppee ak nañ may yaatalee ba mu santi sama bopp si biir boutique bi man est ce que man dama indi sax Daaru Salaam Textile Wakaam foofu wàcc ay ca mi ngi noonu maa ngi ziar ñëpp ziar aussi ki nga xamante ne moom moo nekk fii tout près si pont Aji Baase boobu waa Daaru Salaam Global naka xamul daal fàtte naa tur bi waaye moom tam maa ngi koy ziar moom tam ay tissu lay jaay nee naa tissu mi muy jaay wax dëgg yàlla mu ngi koy jëlee fële sa ñi nga xamante ne ñoom ñooy Daaru Salaam nee naa foofu ku fa dem yow mi di jaayaat yow mi di ñaw di jaayaat yow mi nga xamante da ngay jënd ay tissu di ko jaayaat demal seeti ji waa Daaru Salaam Textile 77 353 25 19 wala 77 367 72 72 ki di mbay nag moo xotti lii waaw kay billaay maa leen raw namoon ngeen maa leen raw barki yonent bi maa leen raw amul nu ma leen nammee woon amul nu ma leen rawee wax dëgg yàlla ndax namoon naa leen torop 78 116 82 38 numéro téléphone baa ngoogu xaama xool ki Sadio sama premier téléspectateur allo allo oui salaamaaleykum allo allo oui allo
allo ay ca daa mel ni kooku dem na boo leen wootee ngeen déglu ak seen téléphone ba déglu ak seen téléphone ngeen bàyyi télé bi dégg ngeen maa leen ko ñaan ndax ñu mën a déggante ay ca ki nga xam ne Mia Diouf waa kay ziar naa la billaay maa ngi delloo ziar mais Mia gisoo li ma sol xam nga lii boo ko saajoon day rafet Mia jëlal si lii Daaru Salaam Textile moo ko moom boo bëggee numéro bi laaj ma ko léegi ma bindal la ko fii Ami Diop nee na nice ma grande sœur Aïcha maa ngi leen di kontaane bu baax a baax ñoom itam nekk samay rakk wax dëgg yàlla 78 116 82 38 allo allo oui salaamaaleykum maaleykum salaam. soxna si na nga def maa ngi fi. mbaa yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm nag affaire yi. alhamdulilah ñu ngi sant bu baax insisté naa ba sonn. dëgg la kay tur bi man la Ngoos Yoff. ci tàngoos maa ngi lay ziar maa ngi delloo ziar. liñ bee saturé nag ñi bëgg a dugg daa bëri moo tax it. moo tax damaa insisté ba sonn. moo tax nga yàgg si ligne bi mi ngi noonu xëccoo bee bëri namoon naa la de. billaay maa leen ndaw foofu war nag digg yàlla maa leen ndaw dama lay koj fan yii mais duma la gis. waa gis nga dama nekkoon si ay kii rek xam nga démb moom mooy loolu dañ amoon benn problème technique bu ndaw rek mais ça va waaw noonu la. waa gis nga ngi noonu ça va bien naka waa Yoff waa Yoff a ngi fi tey nii nga sàjjaat. waa gis nga nii daa sàggati waa nii rafet na. jaar ci Daaru Salaam Textile ñu defaraatal ma lii gis nga. ma jox ko may istil mu daal di koy ñaw maa ngi jàkkaarloog yow nii. mu ngi noonu gis nga ma nii mu daal di belli yaa ngi belli. barki yonent bi waxuma la belli rek mais raw naa belli di dem mais man xaw ma tisi laay am xaw ma si collier yi laay am xaw ma daal. lii daal moo war nañ ko xoolaat mais collier bi dama ko bëgg a loterie waaw. xam nga yaa ngi oote boobu ba léegi dañuy xool numéro bi nga xamante ne moo ëpp la mu woote rek ñu woo ko jox ko da nga kaa def ab tirage. waaw ab tirage la mu kaa def ma def ko waxi lébu yi. waaw ab tirage la mu kaa def waaw kon baax na bàyyi ma laaj tisi rek. tissu rek dinaa ko tissu yow loolu dara bële moom ñëw naa ko ba pare mais dinaa ko photo envoyé la ko nag. waaw kay ma kontaan noonu laay def sax. gis nga mu ngi noonu defal noogu nag ma gën a kontaan waa léegi may ma clip. mbaa waa Yoff dinañ seetaan émission bi wax leen ñu taal seen télévision jàpp Jama TV mooy télé bu baax déggoo ma tisi bi nga ma may dama ko ñëw sol ka. déedéet di leen ko wax naa leen ab émission la kër a wakaam. barki yàlla fala ma kaa seetaan falaa ko gëñee. waaw lii la ñu sàjj woote ñu ngi koy zappe de. nañ ko jàpp dinañ ko zappe. gis naa loolu ndax ñu ngi naa boole ay dégg ay waa Yoff waaw ok inshallah merci tàngoos yow xoolal semaine bi yëpp maa ngi fi yow balaa muy jeex naa la may tusi loolu dara inshallah am benn problème kontaan naa bu baax ok merci beaucoup waaw ndaxal papa Ablaye mu ngi jooy moos ay ci mi ngi noonu dañ ko remercier bu baax a baax moom Tàngoos di wootee fële ba néegi Yoff nee naa temps yi waa Yoff ak waa Ngor dañ maa jël waaye jël nañ xale bu baax xale bu riis xale bu am jom xale bu neex a bëgg xale bu mën a may defar ay teraanga ay waa kii ne wala billaay leen laa leen di wax de gis nga waa TFM jàkku ñu maa maye damaa amul lu ñu am waaye ba su ma ko amoon ñu xam ne mënuñoo maye maa leen daax maye fuuf barke yonente bi te man dama la téye si ligne bi lu yàgg dangay woote ma fa jàmm santeex yow ne la teral naa la man nii laa mel nii la ma yàlla bindee damay joxe rek dama naa nii dangay woote ma ne la am maa la ko may te Tàngoos moom incha allah moom fidèle téléspectatrice la wax dëgg yàlla ndax émission bi mu tàmbalee ba léegi dafay woote chaque jour su woote ba mu ngi si réseaux sociaux yi dafa ay message am di bind ay message am yu baax moo sama yaay Bintu Silla ñoom awma seen fay wax dëgg yàlla ma leen di ñaanal rek yaa defal leen jàmm mais incha allah da ngeen di sol tissu yi loolu moom amul benn problème mais waxal ma waa Yoff nee leen parce que ñoom dañ bëgg a jënd di jaayaat ne leen bu ñuy bëgg a jënd tissu nañ la woo nga wax leen boutique bu baax bi fu mu nekk ndax yow xam nga boutique bi léegi seen numéro téléphone 77 la 367 72 72 mbaa 77 353 25 19 man nag ku ma bëgg a jot pour ma teral la jox la si yu baax yii boo ko bëggee pour ma jox la si il faut nga woote 78 la 116 82 38 loolu mooy sama numéro téléphone bi nga ma mën a oowee ba jot ma su ko defee ma mën laa teral damaa nekkoon si lu am solo mooy lan dama leen wax léegi yàggul ne leen loolu mën a defal seen yaay defal leen ko loolu mën a defal seen papa defal leen ko mais yaay suñu borom Seydina Muhammad da see insisté dañ insisté si yaay ji wax nañ ko ñetti yoon door a tudd papa xam nga loolu dafa rëy kon yaay kenn la si ñun ba tax nag képp ku am rek da nga jéem a teral sa ndey dafa bu dee 100 francs joxal sa yaay bu dee kii la 200 joxal sa yaay 150 wala 160 jox sa papa juróom ay man te mën naa tooñ de est-ce que lii tam dëgg la
ah est-ce que lii dëgg la tamit ay kii kan la tamit ah may émission nga may oo en direct nii xam nga lii c'est pas du tout normal ah c'est pas normal yow li ma la def xaw ma lan la rek kii kan la gis nga damay émission ñu may oo nii ñu ma oo nii en direct nii xoolal lii ah xam nga yi du yoon ay ca mu ngi noonu danaa leen képp koo xamante ne rek bëgg nga si ma leen si li ma ñaw nii lii ku si bëgg lii da ngay woote 77 587 22 97 77 587 22 97 ko loolu mooy numéro Mbaye Style ah man Mbaye nee naa la dafay ñaw lu baax gis nga lii xam ngeen lii xale bu amul jom du ko ñaw lii xale bu mënu yor ciseau du ko ñaw lii mënul dagg doo ko ñaw kon nag ñi may wax rek mooy buñu demee jënd tissu fi nga xamante ne moom mooy Darou Salam Textile ba noppi dañuy ñëw si ki nga xamante ne moom mooy Mbaye ñu daal di lay defaraat ba mu rafet Mbaye nee naa la bu la kubalee rek nga kontaan mën na lii mën na chemise balage ñaw daal loo xalaat si ñaw rek Mbaye mën na ko woo leen ko 77 la 587 22 97 77 587 22 97 loolu mooy numéro Mbaye yow mi bëgg si combinaison bi woote si numéro boobu gaaw nu mu gën a gaawee su ko defee rek nga daal di am si li ma sol dëgg du neex waa Mali maa ngi di nuyu bu baax a baax nuyu ñoom Ibou Mbaye ñoom ñëpp Mali dugg naa fa bàyyi ma kenn dem ba Guinée Bissau ak Conakry nuyu fa képp koo xamante ne yaa ngi may béggee ndax xam naa ne émission Mayna Show gars yi dañ koo bëgg ba su ma fi nekkul sax dañuy dañuy woote téléphone bi dañ siy woote di laaj fan la Mayna nekk xam nga loolu moom kenn amul fay ñooñu ay ca mu ngi noonu kii àlla Def Diagne nee na may ñoo ngi ziar Def borom njaayeen maa ngi lay ziar bu baax a baax ndax nee naa la yow moom wax dëgg yàlla mention spéciale ndax seet naa ne saa bu ma commencé rek moom dafay daal di sàjj wuyu si li nga xamante ne moom mooy émission bi wax dëgg yàlla Def damaa bëgg nag nga woote ndax nee naa leen man samay fidèle auditeur ak samay fidèle auditrice dama leen di teral wax dëgg yàlla te li ma gis yor nii ci si góor la yaa ngi koy seet bu dee yaa ngi koy gis damaa bëgg nga woote Def te xam ne góor ñi si biir kii bi internet yi góor ñi seetaan émission bi lii laa leen teralee wooteel mbaa nga dugg rek ma seen la rek daal di lay teral ndax nee naa la man lii laa xam wax dëgg yàlla ndax man damaa bëgg ku bëgg li may def damaa bëgg ku bëgg li may def kon nag dañuy wax waa Wakaam yéen daal yéenay borom émission bi mais incha allah bu subaa bu neexee yaa di ngeen amaat télé bi ndax nee naa dañoo officiel léegi ñun kenn duñu teree feeñ sul ker du ko teree feeñ barki yonent bi dañuy feeñ ay ca mi ngi noonu ana waa Ndakaaru woote leen ndax nee naa leen Dakar du jaay tissu bu baax Dakar moom du jaay tissu bu baax maa ko wax yéen ñi may seetaan su ma duggee seen boutique boo leen ma laajee may leen di man loo leen si man dara ay ca mi ngi noonu ku ne xam na ne nag temps yi dëkk bi dafa xaw a yëngu tuuti si mbirum alimentation alimentation yooyu dafa xaw a yëngu donc nag ñëpp ñi nga xamante ne ñoo yor boutique di jaay soit nga yor ak loo mënti yor di jaay rek yow buñ ne la wàññil buñ ne la wàññil rek wàññil te xam ne wàññi googu moo gën si yow gën si ñun ndax ñun dañu xalaat des fois duñu am sa sukkar bu ñu naanee café 78 116 82 38 ma làmb kii la allo salaamaaleykum. waaleykum salaam Maymuna. waaw maa ngi lay ziar. yal na yàlla nangu. kooku daa mel ni oustaz de. dama dégg taare bi rek ma xam ne yow la. alhamdulilah maa ngi lay ziar oustaz. yàlla na ko yàlla nangu. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax. alhamdulilah kontaan naa si dugub bi de géej naa la dégg. maa ngi lay ziar bu baax di la ndokkeel. maa ngi delloo ziar bu baax alhamdulilah. waaw maa ngi sant yàlla di la ñaanal yàlla bu baax. amiin yaa rabbi yal na yàlla nangu ñaan. ndaw nga yàlla na yàlla def la mag bu barkeel. amiin yaa rabbi amiin waay ustaas. wala jàmm yàlla garanti la ci zahir ak ci baatin. amiin yaa rabbi amiin ustaas. barke Mawlana Cheikh Ibrahim. amiin yaa rabbi kontaan naa trop. barke Cheikh Tidiane barke yonent yàlla Muhammad. amiin yaa rabbi amiin ustaas. waaw maa ngi lay ziar bu baax a baax. maa ngi delloo ziar bu wér alhamdulilah. macha allah kontaan naa bu baax. yow moom del ñaan rek incha allah dina baax. incha allah du yàgg dara te bu fekkee ne nag instant balaa ngay coupé. waaw damaa bëgg xam naa ne maam góor mu ngi may seetaan. waaw Ousseynou mu ngi may seetaan Assane mu ngi may seetaan. dafa am benn boutique boo xamante ne dañ maa jël léegi. di ma dimbali samay émission pare boole si di ma jox seen tissu ma koy sol. macha allah mu tudd Darou Salam Textile nekk Colobane.
rue 39 angle 44 damaa bëgg léegi koo xamante muy gën a tusi muy góor di jigéen. woo ma téléphone ma ànd ak ñoom ba foofu rek ñu daal di waaye yow si boppam. waaw incha allah dinaa leen wax bu subaa nga daggalatu si góor ñu indil la ko bu neexee yàlla. macha allah bu neexee yàlla incha allah maa la ko garanti. loolu mbégte la. mi ngi noonu mi ngi noonu. loolu mbégte la loolu danaa ci kontaan trop. dëgg la macha allah. Daaru Salaam boobu maa ngi leen di ñaanal borom bi. dëgg la. mu égati leen dimbali leen dooleel leen. amiin yaa rabbi. yàlla kaweel leen te barkeel seen yëngatu ak seen dal. amiin amiin yaa rabbi. barki yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. amiin yaa rabbi. na leen kontaan naa te maa ngi seen ginnaaw de. jeex na yow loo déggati rek waa Kaolack bu ñu bëggee tësi sax woo ma ñu yóbbu leen ma foofu ñu jënd li ñu jënd tegal leen ko si kaar bi mu dem. amul benn kontaan naa bu baax oustaz. kontaan naa trop waay macha allah kontaan naa trop. merci beaucoup jërëjëf barakallah aywa jërëjëf merci beaucoup. shukran. ayca mu ngi noonu kooku nag nekkoon ki nga xamante ne moom mooy oustaz nekk fële yor daara cité avion wax dëgg yàlla xam nga man nee naa leen sama émission li ma siy def mooy damay bëgg muy góor di jigéen di mag bu am 90 ans ba 100 ans ku am 70 ba 60 ñëpp a koy seetaan nee naa la mag ñi sax dañ ñoo gën a bëgg émission bi xale yi ndaxte defuma fi lu débordé solo ma fi lu kii moom daal moom li may wax daal dama bëgg toujours muy dugg si nopp jaamu yàlla yi ba tax na damay góorgóorlu rek ba tax na oustaz yi sax dañ may seetaan xam nga nekk oustaz yor daara jël sama émission di ko seetaan te alors que musique laay teg mais xool loolu li muy xool mooy sens bi émission bi am ak li nga xamante ne moom laa si waxtaane man damay divertir en même temps damay waxtaan ak jaamu yàlla mu ngi noonu Daaru Salaam textile kenn du ñoom Daouda Def Diagne dafa mel ni yow dangaa génn de boo génnee duggaatal te xam ne yow am nga fi dara da ngay daal di duggaat mu ngi noonu 78 la 116 82 38 comme maa leen ko waxoon nee naa leen man ak waa Daaru Salaam textile du ñu wax luy dañ macha allah tabaarkàlla ndax ñoom dañoo meilleur si mim réew ñoom dañoo meilleur nee naa Colobane am ngeen problème xam nga lu tax da ngeen war a teg seeni boutique dem tëddi nelaw te xam ne doo leen jaayati ay que ñoom nag waa Daaru Salaam textile seen numéro de téléphone mi ngi nekk 77 353 25 19 woo leen lépp loo bëgg si tissu nga daal di leen jokkoo ak ñoom su ko defee rek ñu daal di la koy livrer à domicile nga toog fi nga toog commandé sa tissu ñu indil la ko tey rek waa Mali ñoo fa sàjj waa Mali fa sàjj ay ca mu ngi noonu nee naa leen loo leen dugg rek ak loo leen woote loo leen jënd doyul kon nag mu ngi noonu mën ngeen woo waa Daaru Salaam textile mais damay xaaraale jigéen bëgg naa benn jigéen bu dugg léegi bëgg naa jigéen bu sàjji léegi def allo rek moom allo rek sax matériel la allo lii dafa yomb trop maa ngi woon fu baax nag foo xamante ne nee naa ñëpp koy jooyandoo mag ñi dañ koy jooy xale dañ koy jooy mooy lan dund gi nga xamante dañ koo wàññi ñoom wuri te ne duñ ko bañ ne duñ ko wàññi xam nga yi dafa doy waar wuri wàññil mën a du wàññi yow wàññi leen nit ñi mën a dund gu normal xanaa yéen yërëmu leen ñu wàññi leen rek jaru grève jaru takk brassard rouge teg sa boutique fii xëy sa journée rëcc la foo koy fayekootee ak noo koy ameetee man de su ma nekkoon boutique mbaa ma nekk leneen ñu ne dañu suñu mbokki boutique dañuy grève sama yoon nekk si grève bi man li ma lijjanti mooy maa ngi jaay li may jaay li ma siy teg bu dee ñaar dërëm sax naa ko santee yaa ndax des fois rek kaay ma xamal leen bénéfice bu ëpp ba baaxul de bénéfice bu ëpp baaxul de leen xool li ngeen di def bénéfice bu ëpp baaxul di leen xool li ngeen def Papa Sall Yadda maa ngi koy ziar borom Paris moom ñëw na wax dëgg yàlla jóge na France daal di ñëw mu kontaan trop nag si li nga xamante ne dem na ba France taatelem gis ma si nee na moom li la ma doon ñaanal ma dem ba ñëpp di ma seetaan kon nag maa ngi si yoon bi yéen gën leen a ñaan ndax seeni ñaan am na njariñ trop 78 la 116 82 38 jigéen laa bëgg dégg mu woote ma tere la kon damaa bëgg wax may naa la lii góor ñi tamit am ngeen si wàll yéen góor ñi xaw ma foo leen nekk daaw maa ngi koy oo mais gisuma ko yéen góor ñi foo leen ne woote leen ma may leen lii maye woon naa si góor mayoon naa ko ki nga xamante ne moom mooy El Thioune l'international moom laa ko mayoon mais dégguma ko tey xam naa ni tax dégguma ko mooy tey tubaabakaam dañoo xaw a am tuuti problème pour jàpp li nga xamante ne moom mooy chaîne bi mais suba incha allah dina baax nee naa leen man wax dëgg yàlla lu ne rek sama ginnaaw du ma def nii parce que boo amoon foo wéeru doo daanu 78 la 116 82 38 tànk ma daal di dem ànd ak régie ñu daal di may jox ki nga xamante ne moom mooy Dieyla mu way jigéen ma may ko képp koo xamante ne femme nga may naa ko femme yi femme ak yaay du benn femme mooy ñu saari kii ñun ñii waaye yaay yi moom ñoom ñëpp may naa leen ko ak maam yi tamit ñu ñëw si lañ bokk femme yi 3 façons de femme la
3 façons de femme la may naa ko femme yëpp ay ca damay daal di jaal régi léegi rek bu baaxee ñu daal di may indil Dieyla ma daal di ko dem jële ji may képp koo xamante ne actuellement yaa ngi toog jàkkaarloo ak man di ma seetaan bàyyi leen hésité bi te ngeen woote jël si seen li ngeen am nii sama boîte bi tam mu ngi fi képp ku woote bëgg yëngal boîte bi 20 000 francs rek yëngalal amul benn problème ay régi bu baaxee nga jox ma Dieyla ñu daal di ñëwaat xamante ne moom mooy Dieyla wax dëgg yàlla ndax moom du lu mu sant Gueye nag parce que damaa sant Gueye mu sant Gueye rek moo tax ma koy faral mais wax dëgg yàlla Dieyla si nit fu mu génn rek nga ne foofu la Dieyla fu mu laal nga ne fii la Dieyla ba ne xoolal lii man lii moo dàqal yi mu way yëpp parce que daf see way jigéen mu nekk lu am solo ba tax na nee naa képp kuy jigéen rek ngay yaay ak loo mënti doon ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay ndax nee naa kenn du ñun ku fi ñëw tey ñun la gannaaw yàlla yonente bi ñu na ñoo leen fi indi ñoo leen di toggal ñoo leen di fóotal ñoo leen di paaseel ñoo leen di raxasal ñoo tax nga am barke ba am foo dëkk ñoo tax nga am barke di dawal oto ñoo tax nga am barke ba toog di liggéey télévision kon kenn du suñuy yaay di leen ñaan la ñoom ñëpp képp kuy yaay rek yàlla bu ñu séddale dara sa ginnaaw ngeen fekkee seen lépp njaboot ndax suñu borom wax dëgg yàlla borom baax la loo ko ñaan rek daf la koy may na nekk si yow rek te mu nekk dëgg boo ko defee rek incha allah doo ko réccu Aïcha mu ngi noonu dañuy jaajëfalaat ñëpp rek encore une fois di wax ne man damaa bëgg maye woote leen te ngeen bàyyi ligne bi ngeen di mbëkkante yéen a ngi njëkkante ligne bi te du yoon yéen bàyyi leen ñuy dugg par benn moo gën yéen ña bëgg a ooteendoo kon kenn du jàll réseau bi dara amu si ndax am na ñoo xamante ne dugg nañ fi léegi insister leen encore une fois ngeen dugg mu ngi noonu damaa bëgg way may waa Géejawaay mbaa ma way waa Dakar Plateau Médina ana waa Médina sajji leen yéen da ngeen war a sajji waa Yëmbal tamit da ngeen war a sajj woote waa Parcelles Assainies maa ngi koy nuyu suñu tailleur boobu nga xamante ne moom dafay suñu tailleur bi nga xamante ne fa la mbay nekk mbay istir mu baax mi mbay mi nga xamante ne nee naa la tay li ma sajj nii moom moo ko def moo ñëw bu rafet bi nekk combinaison ku ne mën kaa sol te boo ko solee da nga siy nekk à l'aise du xatul ba pare yëmbaxul torop dafa jël macha allah. xam nga tissu yi tamit boo bëggee ñëw tissu bu rafet moom wax dëgg yaa tissu moom boo ko jëndee feneen boo ko ñëwee day débordé tey li mu mën a ñëw boo ko joxoon Jim création sax boo ko joxoon beneen tissu bu dul daal salaam textile day débordé xanaa loolu maa ko sañ a wax ay ca mi ngi noonu dañ leen di jaajëfal bu baax a baax man bëgg naa maye tissu góor bi est-ce que lii du 6 mètres lii bëri na de fu fay dafa rafet xoolal lii te ma kaa may ki ma ko bëgg may rek waaye kon day ñaaw te bëgguma mu ñaaw ndax masul ñaaw ayca mi ngi noonu 78 la 116 82 38 man du ma naxaate bii passé gis ngeen ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi gañe ñëw nañ jël si li nga xamante ne moom mooy seen tissu xool leen bii lii tam day may te tàngoos yow xoola yow bu wax dara yow moom di nga sol bu xoola balaa ñuy xef nag ma jël lii may la ko ñoom ñu toog ñëpp laa lay may di ma la may sax benn ayca yoraat naa li nga xamante ne moom mooy sama boîte bi nee naa leen xaama xool ba ko tey dañ si def lii man defuma ko si mu ngi noonu di yëngu waat bi moom il suffit que nga xam ne si nekk rek ñu teral la mi ngoog waaye su may nii nag mu wadd nag su ma defee nii mu wadd fii sama sutura dina xaaweeku de wax dëgg yàlla tonton Ablaye Ndiaye maa ngi koy ziar moom bu ñu ba cité avion maa ngi koy ziar baax a baax ziar waa cité avion yëpp ziar aussi Ablaye Mbaye moom mi nga xamante ne moom moo nekkoon ancien kii président CA tey nag mu nekk quart de finale xam nga sumpa gi di dajeeg CA mooy li may wax toujours nee naa leen wakaam la ñu am te c'est wakaam kii gañ donc képp koo xamante ne rek dem nga di jongante sa moroom dóor la jàppale noonu la waroon demee xoolal barki dee moo njaay ñun déjà toogoon nañ ñu jékki-jékki rek ne dañuy tirage ñu génn kon xam nga ne loolu ay sens la rek sens la rek 78 la 116 82 38 allo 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 Mayla ça va. ça va bien. maa ngi jàmm. maa ngi si jàmm baax tur bi ak foo ñu woowee. man kii bi laa bëgg a kii bi. kooku du dijee yow. kooku daa mel ni xam naa ko de. non kii bi laa bëgg wax mbala kii bi laa bëgg. waaw yow dinaa la maytu si loolu dara. kii bi daal laa bëgg a mat. dinaa la maytu si loolu dara loolu la ñu boole. d'accord.
incha allah jërëjëf kontaan naa si émission bi. merci beaucoup ñoo la gën a kontaan si woote bi. merci beaucoup Aïcha kooku dafa mel ni su ma juumul DJ Bella la DJ Bella moom tam nekk fii si télé bi di def émission yi am solo macha allah dañuy wax ne comme dañ ko waxee rek Jama TV c'est la famille ñëpp fi nekk Joola mu ngi fi séeréer mu ngi fi Lebu Pire Sangara Baye Mandi maa ngi nii Tukulóor a ngi fi lépp a ngi fi lépp loo xalaat si xeet rek ñu ngi fii si télé bi di liggéeyee kon nag comme ni ñu ko waxee toujours nee nañ télé bi télé Pël Fuuta la déedéet du télé Pël Fuuta de bu leen ko juwaale télé Pël Fuuta télé bi ñëpp ko moom wax dëgg yàlla ki ko moom nag wax dëgg yàlla Wakaam la juddoo fi la yoroo fi la màggee mais daa deful ni ñeneen ngi def rek moo tax ñeneen moo tax lii am dañ koy ñaar baax a baax affaire bi nekk ay télé yu bëree bëri ay co mu ngi noonu 78 la 116 82 38 maa ngi woon fu baax nee naa leen képp koo xamante ne rek wax nañ la wàññil parce que ñun tamit ay jigéen lañ léegi 5000 francs boo demee marché waxuma la 5000 mais da ngay wax 3000 francs dugg si boutique bi jënd ceeb ak diwlin mu jeex ceeb ak diwlin 5000 francs ceeb diwlin mu jeex xam nga tamit loolu war nañ see wax comme ni ñu koy waxee toujours nee naa la ñun jigéen dañoo bëgg defar des fois xale yu góor tooñ ñu ne bu ñu demee marché dañu indiwaat weccet te alors que yàlla xam na ne ñun bu ñu demee marché bu ñu si dolliwul du wàññeeku du wàññeeku waaw mais nag boo ko indee tam ni nga ko war a toggee ko noonu rek mu neex bu ko defee même bu dee ñànkatan kese na am xorom rek bu amee xorom rek bu amee xorom ñu mën koo lekk rek baax na na ñànkatan bi neex rek ñu mën koo lekk loolu kese la mais man bañu ma ñànkatan ak diwtiir ñànkatan kese amul dara nga jimboo ko nii def si jimboo mu saf si biir yëngal ko yàq ko def si diwtiir waaye dara du loolu xanaa seetlu leen suñu mbokku Pël Fuuta lan la ñuy lekk te ñoo ñu gën a wér fuuf ñànkatan soos rendez-vous amba moom ne la suñu DG bi da loolu lay lekk rendez-vous amba la DG di lekk maa ngi wax loolu ay ci damay daal demaat de si léegi rek daal di jële ji Sidi Diop daal di koy may nee naa képp koo xamante ne fan Sidi Diop nga képp koo xamante ne yaa ngi koy bëgg rek may naa ko bu baax a baax may ko aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Yoof ak waa Ngor ndax nee naa dañoo sàggi daal di jëmale si li nga xamante ne moom mooy 78 116 82 38 allo allo allo. waaye allo oui salaamaaleykum. ayca bàyyi leen télé bi da ngeen di bàyyi télé boo leen wootee da ngeen di bàyyi télé bi s'il vous plaît. je vous en prie bàyyi leen télé bi ngeen jël seen téléphone ngeen puus ngeen woote wala ngeen wàññi seen télé ba mu sës ndax ñu mën a déggante bu neex Aïcha mu ngi noonu dama nekkoon Sidi Diop dama koy dem daal di jëli ji jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Ngor waa Yoof ak waa Wakaam gi ma nekk nee naa dañoo bëgg Sidi Diop dañ koo bëgg lool ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy lébu yi na Sidi man dama déggoo ñu ko doon waxal benn affaire mais loolu seetlu naa ko ndax Sidi wayam amul jeexal day wax ba nga yaakaar ne faree la ma ne la arrêté nga xam ne jeexal mu yëkkatiwaat loolu kenn xamul lan la ay ca ñu dem jële ji Sidi Diop bi léegi daal di ñëwaat si plateau bi. barki yàlla jàng fecc dafa metti jàng fecc moo metti barke TV ay ci 78 la 116 82 38 wala yow mi nekk bitim réew ma nga dugg si 00 221 nga def 78 116 82 38 Aïcha mu ngi noonu ñu ngi leen di xaaraat rek si biir émission bi nee naa képp koo xamante ne bëgg nga si map yu baax yi man nekkal naa fi góor nekkal fi jigéen woote leen ngeen jot si li nga xamante ne moom laa joxe fii tey waxuma nag ñenn ñi bu leen oote voilà ñenn ñi daal bu leen oote foofu daal laayam du si jigéen yaa ngi rafet ba bëgg dee ñëw ko tunique day dem ñëw ko ensemble day dem loo ko ñëw daal mu dem du si Daaru Salaam textile dafa déggal ñi di ñaw wax dëgg yàlla kon nag yow mi nga xamante ne yaay ñaw maa ngay def loo bëgg def rek il faut nga jël Daaru Salaam textile bi nga xam ne ciseau bi boo ko téewee sax moom mooy daggal tissu bi boppam ciseau bi teg ko si tissu bi rek mu daggal ko boppam jarul sax nga si nekk di sonn loolu nag ku ko bëgg am da ngay woote 77 353 25 19 77 353 25 19 ba si li ma sol nii foofu la jógee Daaru Salaam textile pare tissu yi dafa am tuuti élastique da nga koy sol nekk à l'aise gis ngeen lii lu foo ko xëcc rek mu ànd ak yow daal di dem loolu nag foofu kese nga mën a amee mën ngi woote si numéro boobu 77 353 25 19
ay ci dama nekkoon fu am solo mooy li may wax toujours rek nee naa nekk leen social wax dëgg yàlla na social dafa baax si doomu aadama man moom damaa bëgg social yàlla dafa ma mayeegul lu bëri rek bés bu ma yàlla mayoon ngeen xam ne maa social man li ma bëgg def yëpp il faut yàlla may ma tuuti même bu dul lu bëri sax naa may tuuti rek mu xool li ma si nar a réaliser il faut mu may ma tuuti rek ñu xool li ma si nar a réaliser wax dëgg yàlla ndax nee naa leen yéen ñi nga xamante ne yéen nekk si koñ yéen ak may dégg yéen a ngi toog di ma seetaan yéen ak may dégg bu baax a baax képp koo xamante ne yaa ngi si koñ te ne waa koñ ba man nga leen jox dépense boo yëkkatee même benn 5000 jox leen ko wala benn 2500 bu fekkee dafa bëri si yow nga yëkkati benn 2000 jox leen ko loolu rek buñ la ñaanalee bu xam ñaa ngi fu muy egg parce que des fois ngis ñoo xamante dañuy xëy suba teel lu ñu ndekkee duñ ko am lu ñu añee duñ ko am mais dañuy dawee sac da gis koo xamante ne day génn yor dara gàddu indi nga foog ne dara si nekk fekk dara nekk si dafay sagal boppam rek ça dépend nit ku nekk la nga am da nga siy dimbalee ñi nga xamante ne ñoom nga tane comme ni ma koy waxee toujours dee leen social ma daal di jël ki nekk si leen bi ñëwaat 78 116 82 38 allo. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam soxna si na nga def. maa ngi fi. mbaa yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm baax. tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi tudd Adji Paye di wootee Gisoo. Adji Paye yaa ngi ootee Gisoo maa ngi lay ziar. maa ngi jëloon ziar bu baax. mbaa yaa ngi si jàmm. waaw. naka école ba mbaa ça va. ça va alhamdulilah. alhamdulilah loo bëggoon da nga bëggoon yëngal pot bi wala. Aïcha mi ngi noonu Adji Paye maa ngi koy ziar bu baax a baax ziar ay moromam yi muy àndal yëpp ñoom Fatou ñoom Ndiémé bu Pape Moussa Diagne ñoom ñëpp maa ngi leen ziar ñoom Zeyna ñoom ñëpp ziar naa leen xale góor ñoom Medoune ñoom Papa Ndiaw ñoom ñëpp bàyyi ma kenn nee naa képp koo xamante ne rek yaa ñuy tànqal foofu guddi rek nuyu naa leen bu baax a baax maa ngi si lu amoon importance mooy social nee naa boo leen amee da leen dimbali waate wax dëgg yàlla ndax yow ma nekk sa koñ ba xam nga ne ki nga jël lool bu añee du reer mbaa bu reeree du ndekki nga am sa nga togg sa ñam ba mu baax mu xeeñ leen nga lekk ko mu des nga jël ko defar ko ba mu baax këpp si mbalit bi li gën a bon mi ngi noonu mooy ñam des nga jël ko tuur ko si mbalit bi man loolu laa gën a bañ bëgguma ñam bu des nga tuur ko si ñam bu desee defaral ba mu baax am na noo koy defaree noo xamante ne kenn bu ko xoolee duñ xamee ne sax ne lekk nañ si ngeen jéem ko defaraat ba mu baax yëkkati ko jox ko doomu aadama mu lekk ko sarax sax boo koy génnee da nga koy génne si lu baax mais des fois ngay génnee sarax fii dem tiim ki ngay sarax tey am na lu ma gis may dem si yoon bi am benn mère mu gis mu taxaw si côté tali bi noonu di arrêté oto yi di leen ñaan xaalis borom oto bi dafa yëkki pom bi jox ko joxu ko da nga téye nii di am lu muy def nii ba si yàgg yëkkati jox ko maire bi nekk déedéet mooy li may wax toujours boo leen di sarax nit ki même loo leen si mënti def leen ko seeni kër mais mu nekk lu baax am na sarax yoo xamante ne tey boo ko lekkee leneen mën na la si fekk muy ndox moom baax na soo baax na dañ koy jënd jox la ko nga ndox mi tam dañ koy jënd jox la ko si lu baax la moo tax ñu jóg si mais am na ñoo xamante ne seen sarax boo ko lekkee leneen mën la si fekk kon dañuy ñaan képp koo xamante ne yaa ngi saraxel si anam bu rafet saraxel si lu nekk loo xamante ne bu ko doomu aadama jëlee lekk ko du ko indi benn problème man daal loolu laay ñaan te aussi yéen ñi nga xamante ne yéen nekk seeni koñ dimbali leen ñi ngeen tane bu dee daal la jox leen ay yére da nga ko des fois da ngay dox nii si mbedd gis ñu jël ay yére sànni ko si mbayet bi yére yooyu ngay sànni si mbay bi am na ñoo xamante ne dañ ko soxla pourtant am na ñoo xam ne dañuy dugg si kër yi fëgg di ñaan ay yére mën nga leen ko jox boo ko mënu balaa nga koy sànni dagale ko ba mu baax oo sa dëkkandoo ma nga oo ki nga jëlloo ne ko kaay nga xool yére loo si soxla parce que dama ko war a sànni boo ko oowee doo sànni waat beneen yére ndax dañ koy soxla ba ñeneen soxla waat kon de képp koo xamante ne rek nee naa yaa ngi ak sa doole ak loo mënti mën rek dimbali si doomu aadama ndax loolu dafa am solo man dimbali waat dafa maa neex wax dëgg yàlla te aw ma dara damay ñaan yàlla may ma dara bis ma yàlla mayee dara si ngeen bi laa ngir xam ne lépp dëgg la kon kenn di jooyati xiif kenn di jooyati mar kenn di jooyati rafle waaw man tam est-ce que li mu wax noonu tam président sa mënu ko ndax man dinaa ko mën waaye yàlla baax na loolu sabablu rek suñu borom daf koy daal di def ay ca mu ngi noonu ñu ngi ziar suñu mbokk extérieur yi ñoom ñëpp ña nekk France ña nekk France ak Italie du benn ñu nekk France ñu nekk Italie moom dama leen di bàyyi maam góor mu nuyu ma leen si italiano pronto beeto meeto pronto xaw ma lan mu koy waxee noonu daal jaaxal na ma waa Italie te maa leen di nuyu mais teg naa ko si loxo tonto maam góor mu tekki ma li nga xamante ne moom laa bëgg wax mu ngi noonu ma nuyu leen bu baax a baax nii waa États-Unis bu baax a baax ndax nee naa ñoom itam bu ëbbigotee dañuy toog jàkkaarloo ak télévision bi di ngi seetaan ñoom tonton Omar Ndoye ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax dem ba Belgique nuyu fa ki nga xamante ne moom mooy Aïda Diop borom Aidance borom Belgique nuyu naa ko bu baax a baax ndax moom itam dafay daal di suivre li nga xamante ne moom mooy émission yi maa
ngi gis ay message am maa ngi gis lépp macha allah yow dama lay ñaanal rek yàlla gën a defal jàmm te da ngaa war a gaaw nag ñëwaat war nga gaaw ñëwaat ndax waa Wakaam namm nañ la namm nañ say pas de danse macha allah ay ca ma demaat ba Allemagne fekk fa ki nga xamante ne moom mooy Nafi Dramé maa ngi koy ziar baax a baax moom mi ngi ba léegi Allemagne ñu ngi koy ziar bu wér a wér di ko jox wàcc waayam ziar waa Mauritanie ñoom tata Ngone Gambie ñoom tata Khady Diop ñoom ñëpp waaye maa ngi nuyu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Sukkay sama xarit bu bees bi Gambien bi Sukkay ay na la ko waxee hey I love you so much yooyu noonu xam nga dafa baax Sukkay maa ngi nuyu baax a baax macha allah nuyu clientèlu Darou Salam Textile yëpp bàyyi ma kenn nuyu naa ñëpp macha allah ndax ay clientes yu adorable ñoo fa nekk ay clientes yu neex a bëgg xam nga Darou Salam Textile ñi fay nekk dañoo baax moo tax ñu baax rek ñoo leen di fekk si ñu baax moo leen di fekk si 78 116 82 38 le temps que ma dawaat régie ndax nee naa leen instant bi heure bi li si des bariwul tey moom commencé naa à l'heure te damay ñaan yàlla chaque jour 17h fekk ma commencé sama émission wax dëgg yàlla ndaxte xam nga ne heure émission moom 17h la ba 19h mais 18h et quelque rek dañ koy daal di kii parce que dañuy julli et tout ça bëgguma aussi heure julli di ma fekk fii ma nga xamante ne fi laa nekk mu ngi noonu damay jaar di jàll Mbay style borom marché Wakaam kenn du moom ñoom xaadim tatouage moom tamit macha allah nee naa la xaadim moom tam aw ma fayam wax dëgg yàlla ndax nee naa bu fet jub see ak lu mënti am damay jox ay bon ma koy may ñi di woote gis sil bu ma génn moom la ongle bu ma génn moom la moom xaadim maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko ziyaar di nuyu aussi madame di nuyu aussi sama turandoo boobu di aji may mun a ñu nuyu ko bu baax a baax nuyu nañ képp koo xamante ne rek nee naa la yaa ngi fii Wakaam di bàyyi xel li nga xamante ne moom mooy émission Mayna Show ziyaar naa Aziz borom Masalikul Jinaan ziyaar naa ko bu baax a baax nuyu aussi Mouhamed boobu nekk si côté mbay moom tam maa ngi koy nuyu ndax moom tamit day yëngu si wàllum ñaw macha allah ñoom ñëpp laal naa seen loxo wax dëgg yàlla ndax nee naa la mënoon naa ñëw jox leen sama tissu ngeen dawloo ma maa ngeen ne mënuma ko ñaw mais saa mu leen joxee sama tissu ngeen ñaw ko ba mu rafet jox ma ko mu nuyu wàlla baax a baax aussi Mara moom mu ngi ba Colobane moom itam di def li nga xamante ne tam moom mooy ñaw nuyu aussi tonton Azo Faye bu baax a baax borom marché Wakaam tonton Azo nee naa ko moom wax dëgg yàlla moom Faye biram penda waagaan dugu waagaan fayam ay ci régie bu baaxee nga daal di may jox bastung moomu bu baaxee rek nga jox ma bastung bu dee amoon na fa parce que man temps yi Darou Salam Textile moo yóbbu sama xel mi temps yi Darou Salam Textile yóbbu na sama xel mi macha allah ndax dee daal léegi man Darou Salam Textile ay ca bi ngi noonu waaw ça va très bien waa taaru Sénégal ñoom tam maa ngi nuyu ñoom ñëpp macha allah nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy cheikh bi jiite leen maa ngi ko ziar baax a baax nuyu aussi tata Daba Fall ba fi nga xamante ne moom mooy xaar yàlla maa ngi ko ziar baax a baax ziar Jim création Jim maa ngi lay ziar baax a baax maa ngi kontaan bu baax si jàkkaarloo bi nga jàkkaarloo ak man nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Nox si Breta maa ngi koy nuyu umpaañ li sama baax mi man su ma commencé émission damay jot ay message maa ngi lay suivre bu ma fàtte Anta Kader moom mu ngi fële ba léegi Maroc maa ngi ko ziar baax a baax ziaraale aussi ki neggay mu ngi fii si Médina maa ngi ko ziar baax a baax ziar képp koo xamante ne rek nee naa bu heure bi jotee rek da ngay daal di jàkkaarloo moom Soxna Altesse Royal nekk artiste bu mag fii si Médina moom tam maa ngi koy nuyu bu baax a baax nee naa képp koo xamante ne rek Roxia borom maquillage rafet yi moom tam nuyu naa ko mu ngi noonu bisu nuyu naa la bu baax a baax nuyu naa ñëpp daal man daal su ma lay nekk lim lii yëpp damay daal di juum mbaa duma matale ki ne màkka sama xarit bu baax bi muy ba néegi Italie moom tamit macha allah nee naa moom kese laa am si xarit moom kese laa fi doon àndal léegi nag mu dem sëy Italie bàyyi ma fi ma tonk ma wéet mi ngi noonu ba tax nañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax moom tamit yàlla defal ko jàmm fa mu nekk ay ci réussite bu baaxee rek ma xool kan laa war a jël fii ma xool xaar ma xool di si baal ma rek damay jël fatal ma foofu temps yi bilu laa jëli bilu fatal ma foofu dañ ma koo ñaan wax dëgg yàlla wala bu fekkee mën nga ma jox image boobu ma la joxoon noonu si waa Darou Salam Textile nga ñamal ma ko fii tuuti ma xool balaa ñuy jàll fi nga xamante ne moom mooy si fatal ma foofu bu fekkee baax na rek boo ma ko mënee may nii ma koy séen bu baaxee rek nga jox ma ko ma xool bu dee baax na nga jox ma ko ma xool image boobu nga xamante ne moom la waa Darou Salam Textile daal di def ko seen mu nekk seen TikTok tey nee naa leen man DG nag mu yóbbante na ma si yéen
waaw di yóbbante dama si yéen xam nga ku ne xam ne ne publicité fay la bu bëree bëri wax dëgg yàlla waaye yéen moom li ngeen ko defal moo tax mu defal leen lu mu masul defal kenn wax dëgg yàlla su ma wàccee léegi di ngeen dégg lu mu leen wax ay ci damay bàyyi ñu daal di xool ki nga xamante ne moom mooy Mame Goor borom Daaru Salaam Textile mu ngi nii fii tissu yu baax yi nekk loo bëgg si tissu boo ñëwee fii ñoom ñoo la koy jaay moo ngi waajaa ngi kee baax Assane baax macha allah Ousseynou tam waxi noppi man nee naa la ñoom seen boutique wax dëgg yàlla ku fa dem rek mbégte nga fay demee ak contentement yaa ngi gis lii Mame Goor nag moo nekk nii tissu yii est-ce que am sama bos laay sama bos a ngi nii yow gis naa fi ma sol yee léegi yow bii mi ngi nii yow xoolal lii non ñu seen tissu yi rafet la de yow muy yow xool rouge blanc bi Daaru Salaam Textile ñu ngoog Ousseynou ak Assane Mame Goor a ngoog borom tissu yu baax yi gis nga tissu yaa ngi noonu gis nga lii xam nga lii ku fi ñëwul doo ñëw gis xoolal lii xoola waay xoolal lii waay bi maye naa si waaw maye naa si Mame Goor a ma ko jox ma maye si mu ngi nii xoola bee ngi nii lay xoolal lii yow li rafet na de ala yi di jaayaat ñu war a jënd di jaayaat waaye daw sàmm mi ngi noonu macha allah dinañ leen defalaatal incha allah beneen vidéo boo xamante ne dina gën a doy waa boobu ñooy déplacé wu ñëw ba boutique ba filmer ko ñëw teg ko nga xam ne le normal lay doon mu ngi noonu dama kenn du waa Daaru Salaam Textile nee naa la ñoom lépp loo bëgg si tissu rek boo fa demee incha allah di nga ko am yow mi di jaayaat yow mi bëgg prix en gros woo leen 77 la 353 25 19 77 353 25 19 loolu mooy numéro téléphone bi ayca bu baaxee rek ma jële ji fattal ma foofu ñu fatt ko ayca fatti leen kuy jaay tissu fattal te xam ne ñee génn ayca mi ngi noonu macha allah ki nga xamante ne moom mooy fattal ma foofu xale yi jël nañ ko xale dañ koy fecc mag ñi dañ koy fecc may naa ko waa marché Colobane may naa ko mbay style ak beneen mbay bi ñoom xam naa dinañ mën a fecc lii Assane moom dama ko rus dama ko may aussi waaye Mame Goor tonton Mame Goor lii noonu may naa la ko bu baax a baax nee naa képp ku nekk marché Colobane marché Gambie tëjal fattal sa boutique te xam ne benn naati jeeku muy Daaru Salaam Textile ay ca wii noonu kii ala suñu yaay moom nee na bonsoir ma fille adorée borom xolu diamant bi macha allah j'ai porté ma robe trop jolie merci pour tout et je te laisse avec le bon Dieu ay waay yaay bàyyi nga maa ku baax bàyyi nga maa ku baax macha allah yéena ko moom wax dëgg yàlla nee naa def lu baax rek moo am solo ba tax na li nga am noonu ba ñaw ko grâce à ki nga xamante ne moom mooy Mame Goor grâce à Mbaye Style grâce à Mame Goor Assane ak Ousseynou macha allah ndax dañoo yëkkati ay tissu jox ma ko ma sol ba may leen kon nag dara gënul neex loolu dama bëgg rek ngeen remercier ma leen ñoom bu baax a baax bindal leen ma ko si commentaire yi ngeen bindal ma Daaru Salaam Textile joxe ma numéro téléphone yi képp koo xam woo ko ne ko am nañ boutique bu bees mi ngi fa global Daaru Salaam Textile mu ngi fii si Colobane ku fa bëgg dem nag mbaa nga bëgg ñu jël si tissu indi la ko ba fi nga nekk da ngay woote 77 353 25 19 77 353 25 19 mbaa nga woote 77 367 72 72 loolu mooy numéro téléphone yi defe naa gis ngeen li nga xamante ne moom mooy tissu yi ñu leen fi wan léegi ñoom ñoo koy def yu baax yooyu ñoom ñoo ko fiy def si mim réew tissu yu baax yi ñoo ko fiy jaay si mim réew nee naa ñoom da ngay teg tissu bi teg ciseau bi rek mu commencé di daggal boppam kon loolu Daaru Salaam Textile kese la am Assane maa ngi koy ziar di ziar Ousseynou tonton Baye Fall balaa ñu may kalaame waay tonton Baye Fall maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàcc waay mu nekk paa bu baax moom tam nekk sa place ba wax dëgg yàlla moom boo ñëwul sax wala boo liiwul sax mu leen lu tax nangam paa bi dafa baax wax dëgg yàlla foofu daal gisuma ko fa bon ñoom ñëpp a baax ñoom ñëpp a baax macha allah ayca mi ngi noonu 78 116 82 38 képp koo xamante ne bëgg nga si li ma sol nii ñu ñawal la si ñaw bu rafet dangay woo ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Style moom mu ngi nekk fii si marché Wakaam di ñaw lu rafet tabaarkalla macha allah lu baax lay ñaw lu nice lay ñaw gis nga li ma sol Mbaye moo ko ñaw moo ko def combinaison yi te yeneen mu ngi ñëwaat yeneen tissu mi ngi ñëwaat yeneen tissu yaa ngi foofu si moom dina ko ñëw ngeen daal di gis li nga xamante ne moom la ko def macha allah moom Mbaye Style numéro téléphone am mi ngi nekk 77 587 22 97 77 587
22 97 loolu mooy numéro mbay mi di ñaw boo leen ko woowee rek incha allah boo leen amul tissu sax nekk modèle bi laa bëgg da lay jëndal tissu ñawal la ko indi la ko ba sa biir kër xanaa loolu mooy wax ju jeex ayca c maa ngi ko ziar baax a baax ah ziar tata ma dem yàdd ah ñoom moom Touba Wakaam nee naa Touba Wakaam yéen ko moom wax dëgg yàlla ndax macha allah loolu maquillé wu rek baaxul ah yéen ne mën daa maquilleuse yi sama Wakaam ñëpp samay xarit lañ wax dëgg yàlla ah ñoom ñëpp ma jàppale ñoom ñëpp kenn seetaanu ma si ku ma dem ne la sama kanam defaral ma ko damay defaral ba mu rafet boole kaax nag di ma soññ kaay defal sa kanam kaay defal sa kanam xam nga loolu kenn mënoon la ko wax dëgg yàlla aw ma seen fay moom see maa ngi koy ziar baax a baax ziar aussi sama chéri boobu chéri aada maa ngi koy ziar baax a baax moom tamit moom kenn du moom ah kooku nga xamante ne jëkkër gi da koo nopp ay njëkkeem nopp ko ndax lu rafet lu mu def sa kër ga kon nag gàcce ngaalaama yow ayca mu ngi noonu damay jàllaat rek léegi jële ji ki nga xamante ne moom dafay xewoon na fi de am na ay temps saa ku def émission il faut nga teg ko ah yokku volume bi damay jàll régie bu baaxee ma jël ki nga xamante ne moom mooy wëlim xam nga wëlim way nañ ko fi dañ fi way wëlim moomu nag laa bëgg mu ñëwaat parce que léegi lépp a volume wu dund gi volume ceeb bi volume sukkër si volume ñi di jaay nee nañ duñu ko wàññi ceeb bi ñi di jaay nee nañ duñu ko wàññi sukkër si ñi di jaay nee nañ duñu ko wàññi ginaar yi xar mi lépp duñu ko wàññi daal lañ wax waaw ngir yàlla boog volume boog ayca ñu dem jële ji moom volume moomu ah daal dañoo ñëwaat léegi si plateau bi incha allah ayca bu muy door a génn amul xamoo sax lu muy wax man de yàlla xam na ne mënuma laa wax ne kii lii lay wax ah te macha allah dama koo bëgg moom volume moomu ba tax na dañuy jaajëfal nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi toog duñu suivre ah ligne bi tey wala jële kii waaye lii mbaa jàmm la lii nga sañ si lan la tamit Mbay Issil moo fi jaar borom marché Wakaam tusi bi Daaru Salaam textile moo fi jaar ah moom nee naa la boo ko bëggee si tusi yu mel nii baax rafet neex a sol da ngay dem marché Colobane marché Gambie fi nekk fële sa Colobane seen numéro téléphone nekk 77 353 25 19 maa ngi woote 77 367 72 loolu mooy numéro téléphone yi ku ko bëgg rek nga daal di jaar foofu ayca mi ngi noonu nee naa ni Viviane bi tam foofu la bokk Viviane Simbam ay Viviane Simbam dañ koy jëli boobu defe naa duggul foofu de ah dugg fa kii nee na xoola am nañu woote léegi si téléphone bi bàyyi leen seen li ngeen def waaye yéen itam da ngeen woote maa leen di ma woo sama téléphone nee naa su ma commencé fii ngeen di woote si télé bi ah woote leen si télé bi ligne bi dara amu si xaw ma nag réseau bi la xaw ma nu mu demee mais nee na ñu ngi insister chaque jour ñu karaame loolu xaw ma nag loolu tax est-ce que duñu daal di dawaat parce que il est 18h21 damay dem jëli Viviane mooy Simbam ah dañ koy dem jëli ji le temps que ñëwaat ma daal di def tàggoo bu dul tàggoo ndax timis léegi mu jot ayca bu baaxee nga jox ma Viviane bi balaa may tàggatoo. Ma
pare ngeen sibam sibamo sibam laal nga ma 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 boy fecc sibam dangay mel ni xarutu la biir sa ndig ni kala ci yaay sibam laal nga ma fecc bu bees la sibam di bee ko indi sibam tegal sa ñaari loxo sa ndig di dox di ñëw ñamal ma si sibam sibamo sibam laal nga ma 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 boy fecc sibam dangay mel ni xarutu la biir sa ndig ni kala ci yaay sibam laal nga ma fecc bu bees la sibam di bee ko indi sibam tegal sa ñaari loxo sa ndig di dox di ñëw ñamal ma si ne gis naa ko xam naa ko mën naa ko taxul ñu wax defal ma boy fecc sibam dangay mel ni xarutu la biir sa ndig ni karaj karaj yaay sibam laal na ma xoolal ku ci nekk sañ nga sibam fa nga toog nan leen ko sibam ba mu neex Sénégal yëngu feccal sibam ma ne sibam sibamo sibam laal nga ma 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 boy fecc sibam dangay mel ni xarutu la biir sa ndig ni karaj yéen sibam laal na leen ma ne sibam sibamo sibam laal nga ma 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 boy fecc sibam dangay mel ni xarutu la biir sa ndig ni karaj yéen sibam laal na leen ni ko bi bi defee noonu la nga xool ko bu baax te ànd ak jaaj fecc sibam ku sibam nii la war a def ku sibam nii la war a def sibam sibamo sibam laal nga ma feccal sibam sibam sibamo sibam laal nga ma feccal sibam sibam sibamo sibam laal nga ma feccal sibam sibam sibamo sibam laal yow mi feccal sibam boy fecc sibam dangay mel ni xarutu la biir sa ndig ni karaj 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 nga xam ne sibam laal na ma Aïcha mu ngi noonu kooku nekkoon Viviane Ndour am na beneen Viviane buy pare am bu góor baa ki unit bi xoola non werante dafa metti werante xëccal fii jàppal dafa metti day dem muy ki ne la su li amul tuddee mu Viviane Ndour tuddee naa ko vie fu mu nekk Viviane Ndour la war a tudd mais pour l'instant vie bi moo ñëw mu def beneen vie mu nekk mu mat Viviane bi bu vie bi ñëwee beneen vie ñëw beneen A ñëw beneen N ñëw mu mat Viviane bu nangu loolu bu nangu loolu ñu lay oo Viviane bul ko nangu bul ko dara jaral ay mi ngi noonu damay balaa may tëgg damay wax loo xamante ne nee naa leen loolu loo xamante ne ñu ma koy yóbban souvent si samay biir émission mooy que dañoo nekk si moment nawetaan kon nag nawetaan bu amee nee naa la wakaam ak feneen képp koo xamante ne actuellement yaa ngi si nawetaan jàppal ni quartier bi nga nekk képp ku fa gañe sa quartier la gañeel te coupe bi sa dëkk lay toog du fa génn ndax la moo bon mooy nga football ba pare nga jël coupe bi yóbbu mais mu ngi sa biir comme mu nekk tey wakaam nawetaan ko gañe coupe bi bu ko gisool gañee tey wakaam ko moom bu ko gisool gañee wakaam moo ko moom bu ko mul gañee te xam naa sax gisoo da kay gañe wakaam moo ko moom kon nag nañu jàpp ñu ñëpp ko si ne foo la kaf la ak ree ba tax na bu kenn jàppee nawetaan defante wala defante lu bon wala dóorante saagante xastante bu ko kenn jàppee noonu lu am rek ñu xam ne yàlla moo ko dogal buñ ne tey yow yaay gañe buñ ne doo gañe nag doo gañe te ku ne xam ne nawetaan dafa ba xaw a bari violence ba tax na dañuy ñaan gox yëpp nag képp koo xamante ne yaa ngi actuellement di def say nawetaan dañ lay ñaan nga def ko si fair play def ko si jàmm ñaan supporter yëpp
ñu dem match bi dem si seetaani match si jàmm ñu bisiwaat si jàmm te xam ne suñuy yaay ñu ngi si biir suñuy tante ñu ngi si biir suñuy bàjjen suñuy rakk ak suñuy mag parce que star la ñenn ñi dañuy dem star sa jël seen doom petit seen bébé yóbbuwaale ko pour que mu seetaan xale 1 an xale 2 ans xam nga kooku xamul dara boo demee star na bëgg fa indi ay jéeya indi fa ay tuuti problème du baax si ñoom du baax si ñu sa des kon nag dañuy ñaan ñëpp de képp koo xamante ne rek yaa ngi si nawetaan dañ lay ñaan yàlla ngeen def nànk ànd ak dal te xam ne le meilleur rek mooy gagné te nga xam ne bu gagné tamit si sa gox lay toog ñu bokk suñu ndey bokk suñu baay nee naa équipe boo dem si gox équipe boo dem am na koo xamante ne mu ngi fay football te dëkku fa kon nag loolu rek war nañoo tax lu ñu jàpp dañ koy bàyyi parce que tey Guissor tey am na joueur yoo xam ne ñu ngi fi jóge dem di jouer Jalooré tam jóge fi am ñoo xam ne ñu ngi jouer Guissor waa Guissor aussi waa Mbul même chose dafa jaxasoo kenn xamul ku dem si quartier jàmbur dañu fa fekk koo xamante ne beneen quartier la jóge ñoo defa football kon nag dañuy ñaan ñëpp rek ñu def ko si jàmm pare si jàmm yaa def jàmm gën a dolli jàmm rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy joueur ñu yërëm leen bàyyi di leen saaga parce que lu ñu mën la ñuy def lu ñu mënul duñ ko def suñu borom nag bu ne lii la loolu la des fois ngi joueur bu football ba bëgg dee nga génn ñu yàkkala musiba xamoo dara nangam saaga def nii mais ba léegi dañuy ñaan nag bu ñu leen ko jàppee ndax des fois dañuy egg foofu parce que ñenn ñi match dañ leen egg fu nekk sama genre gi duñu toog di seetaan match parce que bu ñuy seetaan match dañuy footballaale si fi ñu toog man damay seetaan match bal dañoo may tiire nii te nekk ma si terrain bi kon nag noonu la rek ku nekk ak na nga koy seetaanee ndeysaan maa ngi fàttaliku dara ndeysaan Sénégal Cameroun loolu yàgg na de man dama yàgg bëri wax si kenn xamul lii la ma toog Sénégal Cameroun di football ñi amee pression temps yooyu njëfee xewoon njëfi bu bal bi dee mën a wuy sama ne noonu laa fa nekk ma jigéen li ma saal bi xam nga loolu dafa ruslu mais man noonu laa seetaane football moo tax bëgg ma toog fenn di seetaan ak kenn football lu dama toogal sama bokk man kese def lu ma neex gis nga ñi di seetaan match di takk seeni ndigg di daw de gauche à droite di tëb si kaw armoire da taxaw man noonu laa mel bëgguma na ngeen gis ni may seetaane match moo tax dama nangu toogaa kenn ay co mi ngi noonu defe naa la ñu tërali woon si waxtu daal dinay jeex ndax il fait 18h30 ku ne xam na ne 35 incha allah rek gars yi daal di def li nga xamante ne moom mooy julli timis tax na rek damay jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne tey toogoon nañ di ñu seetaan ñi nga xamante ne tey duggoon nañ ñi bëggoon dugguñu ligne bi saturé ñu ngi jéggaluwaat ñëpp bu baax a baax te xam ne du su ñun wax dëgg yàlla des fois nga gis nit ki ne da ngeen indi li ngeen maye moo tax ngeen bloqué ligne bi yàlla xam ne ne bloqué wuñu dara des fois ligne bi dafay saturé ñëpp dañuy bëgg a duggandoo ba tax na rek ñu bëri duñu dugg ñi am chance rek ñooy dugg ba tax na dañuy jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi woon si ligne bi dugguñu ñu ngi leen di jéggaluwaat encore une fois baax a baax di leen jox di dage bu subaa ngeen daal di woote waat ma remercier baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire maa ngi koy ziar baax a baax moom tam mi ngi nekk marché Wakaam nee naa lépp lu ñuy jaay lu jëm si wàllum bijou demal si Nafika ndax mooy jaay yu baax yi bu yomb ak loo xamante ne danga koy sol ba doyal te du def dara kon da ngeen dem fële sa marché Wakaam ngeen laajte Nafika borom Jamal accessoire nga yóbbu leen fa nee naa leen tam am naa fi ay dàll yu may maye Maodo Ndiaye moo ko maye moom tam mi ngi nekk marché Wakaam Nafika nag boo ko bëggee jot ma nga ko woo 77 353 33 26 77 353 33 26 loolu mooy numéro Nafika moo fi maye lii di bijou yi nee naa yëpp yéen ñi nga xamante ne tam bëgg ngeen ay bijou rafet jàll leen foofu rek ñu daal di leen koy jaay si prix bu yomb wax dëgg yàlla loo am solo comme Daaru Salaam textile nee naa Daaru Salaam textile loo am da ngay solo boo fa yóbboo 5000 di nga yóbbu 50 tissus loo am da ngay solo nga jël ko daal di ko jox mbay mu daggal la ko moom itam nee naa Daaru Salaam textile ku fa bëgg a dem mu ngi nekk fii si marché Colobane marché Gambie fa ngay laajte fu moto yi fi ñu defaree moto yi rek boo ko laajtee incha allah doo réer su ko defee rek nga daal di fay dem ñu daggal la ay tissus yu rafet lépp loo xamante ne lu rafet la rek foofu la am foofu si Daaru Salaam textile am nañ ay choix crêpe am nañ choix liggéey am nañ choix yu am élastique am nañ lépp li ngeen bëgg rek am na foofu woote leen si numéro boobu 77 353 25 19 maa ngi woote 77 367 72 72 loolu mooy numéro téléphone Daaru Salaam textile boo ko bëggee mën nga woote foofu ñu defal la ko livraison cag-cag à domicile indil la ko ba sa biir kër te doo bouger fi nga nekk rawatina nag nga daal di koy jox ki nga xamante ne moom mooy Mbay style moom tam dañ koy jaajëfal bu baax a baax mu nekk xale bu am jom xale bu baax nee naa su ma duggee Daaru Salaam textile grâce à lui kon dama koy jaajëfal bu baax a baax di ko jox di wàccuwaayam di ñaan nee naa ñëpp képp koo xamante ne am nga ñaw rek bëgg ñawal la ko mu rafet da nga koy jox ki nga xamante ne moom mooy Mbay te boo ko joxee tey suba mu pare kooku boo bëggee sañse suba mu ngi koy jox ndax bu subaa nga mën a sañse numéro mi ngi nekk 77 587
22 97 Mbaye Style 77 587 22 97 ku bëgg si li ma sol maa nga bëgg yeneen modèle boo ko woowee si numéro boobu 77 787 22 97 dina la ko ñawal la ko ba mu rafet indi la ko ba sa biir kër di jaajëfal ñëpp nag di leen jox di dage suba incha allah jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si régie bi nekkoon si caméra bi nekk si régie bi en même temps dañuy ñaan yàlla rek yàlla gën a dolli jàmm télé bi nekk ay télé yu baree bari ñu dem ba sori ba romb fi ñu doon xalaatee ñu romb ko ndax yàlla mën na loolu mën na law loolu jaajëfal naa ñëpp nuyu waa Colobane yëpp nuyu Maam Góor nuyu Assane Ousseynou ak tonton Baye Fall jaajëfal naa leen bu baax a baax si jàppale gi ngeen may jàppale bàyyi naa leen ak yàlla te xam naa incha allah lépp dina baax ni laa leen Darou Salam Textile dina wër àdduna incha allah noonu lay demee ñu leen jox di dage ba suba incha allah merci beaucoup